alhamdulillahi rabbil alamin. yéen a ngi fàttale ko sama feebar ba ci weeru koor ma feebarandi fukki fan ak ñaar mënuma génn waaw keroog ci la bokk ci bés bi nga xam ne ci la ma feeñu boobu sama yaay dikk na ba tiim ma waaw du déggoog sama soxna ndax sama soxna si arab lay làkk moom nag suñu làkk lay làkk ndeysaan mu koy laaj ndax mun na jóg di laal gémmiñam ndax mun na wax waaw boo mënatuma dara waaye subhanallah yal na yàlla fay yàlla yaa rabbi ci saa si rek la sultaanu salaatin al awliya daal di teew Cheikh Abdul Qadir Jilani ci la yëkkatee baat yooyu ne naa ko wax ki daawi ni aawi ni washfi ni wéral ma dindil sama songong gi waaw teggil ma sama njàqare bi yaa jëli sa rahmaani yow ki dappati ko toggaaleeg yàlla ci saa si la sama yaram oyof ci la duggee ci waajuwaay bi laal ndox rek ñëw nga di jàkkaarloog yàlla waaye ci laa déggee abada di yuuxu ci biir jumaa ji fii ku la boole ñaari aaya yi wala sawfa yarda wallahi mu teg ci beneen aaya bi wala sawfa yuutika rabbuka fatarda yàlla ma yàlla wuti ci ñoom yaa rabbi bu loon seen gunge dana metti lool sëñ bi ba mu wàccee liggéey àgg ren fukki at ak ñaar waaye mosuma toog ne tey nan lay def wallahi fukki at ak ñaar sama dépense dem na ba bés bu nekk 1,000 la yoruma taxi yoruma luyaas maa ngi toog tey sama course waaye génn ma ne tey nan lay def yàlla mi ngi may suturaal yàlla na sutura bi yàgg yaa rabbi yéen yàlla na leen yàlla may ba du ngeen aajoo ba si kenn jullit dafa war a am ndax jullit li mu bëgg a defal Seydina Muhammad dafa bëri jullit am rek moo ko jig bismillahi rahmaani rahim wadduha